benn waay la boo xam ne dafa am benn xale bu jigéen bu mu doon génnal. bés xale bu jigéen bi ñëw ne ko dafa biir. waaw. waa ji ne ma nangu ko benn mooy bàyyuma ko sax seen kër suñu kër laa ko indi ndax li tax mooy ci ni mu ko waxee yaayu xale bu jigéen bi du royukaay ndax day génn guddi. xale bi tollee diggante mu indi ko seen kër mu wasin fa ñu may ko waaye dañoo dem ba jëmmi jamono xel mi di yari moom waa ji ci ndax moo jur booy bi. benn mooy fibre paternelle bi war a am diggante baay ak doom nee na gisu ko ca. ci doom ji waaw. beneen bi ci topp mooy moom bi muy génn ak femme bi xam na ne femme bi yemul woon ci moom. li ko lor nag mooy bi ko femme bi ñëwee ne ko damaa wan lor tegul débat bi ci fu ëmb bu jigee. maanaam laaju ko ku ko ëmbal. daf ko non dafa kii rek saala rek mu dem léegi nag laaj bi mooy nu mu war a def ak femme bi nu mu war a def ak doom ji loolu mooy problème am. moom kan lay laaj man wala auditeurs yi. waa Sénégal. wax nañ déglu jox ñu. man dama nekk xale am 21 ans doon jàngee école à la Fosse doon fa def formation may dem ma am xale bu jigéen ñu bokkoon ko ñu gisante ma gis ko bëgg ko yàlla def ñuy génn ñu am relation di génn ba def 3 ans man defee 3 ans après mu ne ma def ëmb quoi dafa nekk en état ma ne ko ok léegi li ñuy def ba léegi laajuma ko ni ka mooy ëmb affaire yooyu noonu wala est-ce que man la ba léegi wax ma ko loolu tamit man dama ëmb dama ne ko waaw boobu nekk ma sax maa ngi woon beneen quartier léegi mu woo ma ne ma defal ëmb mu ne waaw baax na léegi ma jàpp loolu après ma wax ko samay parents moom aussi mu wax ko ay parents am samay parents ak parents ñoom waxtaan léegi ñu d'accord daam benn problème moom sama kër la doon nekk ba mu nekk en état suñu kër la doon nekk fii suñu kër la amee doom fi leen ko yóbbee hôpital guddi mu dem accoucher am doom. waaw léegi lan moo tax moom bi mu nekkee en état mu nekk si biir kër ba amee fa doom lan moo waral loolu. moom lu tax mu nekk suñu kër sama papa xamul woon yaayam carrément quoi mais dañoo ñëw expliquer ko yaayam mel genre xam nga ñu bëri xam nañ ne yaayam moom day dox guddi quoi nit du guddi la day dox guddi. léegi pour mu gën a nekk en sécurité loolu léegi moo taxoon mu ñëw si biir kër gi moo tax sama papa bi wax sama yaay ne ko récupéré mu ñëw suñu kër ba mu nekkee suñu kër nag fa la nekk fa la accouché fa lañ defee lépp waaw ba mu amee doom fii la ñëwaat jubal si le lendemain la dem seen kër dafa ba jour ngeen di après si lañ ko tudd si jour bi ñu may ma ko mu sëy si ba mu sëy si sama kër nag dama gis changement et puis sama xel mënul dalati may supporter xale bi quoi comme si que man est-ce que réellement man maa ko jur parce que man ba may génn moom yemul woon si man kase man lu tax question boobu noonu posé ma ko woon avant ma toog ba léegi muy ñëw sama xel du ma mën a jàng du ma mën a liggéey du ma mën a def dara à chaque fois damay toog sama xel da si nekk ba am xale bi est-ce que sama doom la réellement man maa ko sañ amee problème day wax si ay wax bàyyi sama doom sa nekku si sama doom même bu dul genre wax yooyu noonu sax man xale bi damaa dem ba gëwma ni man maa ko jur quoi gëwma ni sama doom la demoon naa hôpital nag doon bëgg a def test ADN mais li ma waxoon dafa cher trop moo taxoon def ma ko mais maa ngi si di leen ñaan na nag ngeen jox ma si conseil jox ma si lépp ba man ngeen xalaatal ma si aussi tamit ba xale bi ma sama xel di ñaaw njot si moom ma xam carrément fu ma féetee au moins ma mën a dem liggéey au moins ma mën a nekk nit aussi tamit parce que man xale bu ndaw laa vraiment. yow bi mu la waxee ni yaa ko ëmbal nangu woon ëmb bi wala nanguwuloo ko. si nangu naa ko kay nangu naa ko ba mu waxee loolu tegu ma si baat dama ne ko waaw kon baax na léegi la la ñuy def nangu naa bañu ma ko de bañu ma ko woon au début mais ba xale bi juddoo ba léegi nii man laa la wax sentir ma xale bi que ni man maa ko jur waaw sentir ma ko vraiment dëgg la nag ngeen dinaa ko takk naa ko ñu ne si ñëw na sama kër mais man sentir ma ko xale bi sentir ma ko su ma ko gisee sax sama yaram bi day taw barki alxuraan newul question ni dama ko ignorer genre non non mais day mel ni comme si que ni man foog ma xam ne carrément ba xam kii sama deret la wala du sama deret loolu laa bëgg a xam carrément ba xam sama deret la wala nekkul sama deret loolu laa bëgg a xam vraiment mais bañu ma ko nag